kii li muy xool ci yow bokkut ak la kee di xool ni nga waxee nanga moo tax dàkkal sëñ bi rek dàkkal sëñ bi moom boo koy booleeg dara surtout jigéen ak xaalis te tegewut yu non sëñ bi day rocc nga naan déglu leen ak da ngeen maa bañ ak man maay seen doomi dëkk ak yéen da ngeen maa faale wut ak wala foo jàng xuloo léewtu woo leen ak gëmoo leen sëñ bi lu leen ngay wax ay boo tàmbalee neex day ñëw naqari dabaat neex a ñëw naqari dab ko neex gu mujj gën a duut naqari booy door a jóg lu dem fenn lañ lay wax nga tàmbali tuuti ñu tàmbali sa waaye nag jàmbaar laa dama nag avancé nga dem tuuti ñu ne daa soof li muy jaay maanaam fii la nekk bërki dem ak noonu noo mën a jaay affaire sa waaye bi ñuy football fi bërki suñu nawetaan yi ren mu bëgg noo jaay maanaam xam nga kon ñu contrat nga dëgër wëy ñu ne sa waay sëñ bee ko bàttil de sëñ bee ko defar de sa waay ñaan moo ne téewul ba mu jógee jeewal jëm Louga dafa am ci gendarme yi koo xam nit ku ñuul la soosee day dawal fasam ba yàgg mu rëppatal ba dab sëñ Tuuba la ko loo mën ci léemaay loo mën ci ñaan loo mën ci lu baax na nga ko def ndax ñii seen pexe bu jubee rek du baax seen pexe yeeg seen xalaat ci yow dara rafetu boo ko waxee sëñ Tuuba du ko wuyu bu dawaat ba tolloog moom na ko loo mën ci léemaay ak loo mën ci fàggoog ñaan na nga ko def ndax ñii seen i pexe bu jubee ñetteelu yoon bi lu ko sëñ Tuuba tontu fu ñu dem te yàlla nekk fa lu leen neex lañ ko def fu ma yóbbu rek te yàlla nekk luñ def baax kon wane na ne fu nekk fu jàmbi ne boroomam subhanahu wa taala ma nga fa waaye yàlla it moo koy àtte yàlla la joxoon boppam li set bi an nii qad jaxaltu nafsi laka wadiatun fakak taxab si muxtasiman bi rasulillahi sallallahu alayhi wa tasuf maamuli kon yàlla mi nga xam ne dafa jëlaat mbir mi delloo ko ci moom di saxal bët bu set ak rubu bi yéeg yi suñu borom ak uluhi yéeg waxtu bu nekk da koy saxal pas-pas bu dëgër boobu it moo tax keroog bi muy doxin wi nga xam ni moom lay doxale digganteem ak boroomam waaye doxin wi nga xam ni moom lay doxale digganteem ak i moroomam te mooy ñi muy dundandool su ngëm nga sellee dëgër doxinam digganteem ak boroomam dee rafet waaye digganteem ak i moroomam it dana rafet kon sëñ Gana ni nga ko waxee tomb bi bett na la ndax joxuñu la ko woon waaye damay wax ni buñ la ko waxoon la jiitoon ragal naa yi mën ko raw lii ndax mboolem ku fi teew di borom xam-xam rek xam nga ni jaarale nga ko ci aw yoon leer na yi ci kenn ku nekk ci ku fi teew kon kay li des ca kàddoom bu njëkk muy woyofu ngëm gi nga xam ni moom la waa jamono yor doog a ñëw nag ci ngëm gu dëgër gi nga xam ni moom la sëñ bi yoroon suñu xoolee suñu woyofu ngëm googu ñu jàng muy ñaawteef yi ngay gis yëpp muy càggante gi ngay gis yëpp loolu yëpp du dara lu du woyofu ngëm kon nag ñu war a jubbantiku waat fedd li waat pas-pas yi ndax mënta ñàkk kon ñu dégg waxtaan yi ni mu ko waxee bokk ci ñoom te ñooñu dañu mooy ñi yàlla jubal ñooy borom xel yi yàlla suñu borom subhanahu wa taala jëmm ji nga xam ne tamit moom la ñu tuddee bis bi mooy Serigne Ibrahima Jongu moom it dañ koy beral ziaram spécial yoo xam ne yu ñuy nawee nit la ndax waxoon na ma ko noonu na ma damay bëgg saa yu ma tuddee nit bis mu doon koo xam ne dañuy jàngate ci moom nekk koo xam dañ koy roy